baax di leen kontaane di leen baal di leen baalu di ñaan suñu borom boole ñu jéggal mbokk yi gis nañ ni ngeen ñuy toppee ci liggéey bi macha allah gis nañ abonnement yi gis nañ aimi gis nañ commentaire yi li ma leen di wax rek saa su ne seen site bii di Ndeleen TV ngeen ànd seeg Aba le professeur lépp lu nga xamante ni nii dafay nekk ci làmb dañuy daw wutal leen ko andil leen ko tegal leen ko ci table bi mbër yi ngeen namm dañ koy wuti tey nag Ndeleen TV ma ànd ak sama doomu nday Habib si cadreur bi tey gars yi ki ñuqati gi doy na waar de te ngeen ko gis si média yi wër ko nag def tout nag pour jot ci mais waa ji ne déedéet mais dañ ko kepp tey tànc ko ne ko par force dañuy wax ak yow tey parce que tamit foo nga wax ak gars yi waaw gars yi supporters yi namm nañ ko ñëpp namm nañ ko kooku bu ñu moom ngeen di jàkkaarloo nii balaa ñuy dugg ci liggéey bi tey dinaa jaar ak moom ci ay pàcc yu bare bari la ñu war a waxtaan dafa bari balaa loolu nag dañu bàyyi mbër mu nuyoo ñu tàmbali waxtaan bi mbër siyaar naa la le professeur Ababacar maa lay delloo siyaar bu wér tey nag contentement laa am quoi vraiment ndax tey sama waa gox laa janool ndeysaan ndax ku mel ni Habib doomu Pikine bi gaa yi gis li muy liggéey ci TikTok beeg xam nga ci YouTube beeg fépp moom xam nga Pikine rek moo ko ñor ndeysaan mu koy gis des fois mu wax ba salit mais dañ koy comprendre xam ni jàmbaar la te jàmbaar mooy bëgg jàmbaar quoi te boo bëggee sa gox moom dalay jaral lu nekk malgré jamono ji Pikine metti na mais xam nga gars yi ñu ngi tenir quoi di xamal ni leen xam nga sport moo tëddee noonu mais nag nañ sant yàlla rek te xam ne nit mayul boppam quoi kontaan naa bu baax vraiment ndax tey xam nga yàgg naa def ak interview ku nekk waaw xam nga tey nii c'est la première fois mbégte lay doon ci man quoi parce que nit ki li ngay dàq mu jëm ci àll ba dàq mu jëm ci biir kër gi Habib suma waay la bu dul dara jomb naa sax muy bëgg ci man dara muy dëgër tey su mënu woon nekk sax day nekk ndax ñun ay doomu Pikine lañ dara impossible lul si ñun bëgg nañ bu baax billaahi foofu laay jaaree bëgg ngeen bu baax comme ni nga ko waxee ñu bokk Pikine dundandoo ko mais fi may demee rek am na foo si biir wax ji am na foo tudd nga ne Pikine dañ nekk ci ay jafe-jafe foofu laay ñëw tuuti waaw non nice ne ku ne xam ne ni Pikine dañoo nekk ci ay difficulté mais sant yàlla rek ndax àdduna ak difficulté moo ànd ndax tey champion yi bëre ñàkk ñoo doon bëre di daan Pikine di bëgg ñoo doon tax Pikine waaye di werante kon ren bu ñëwee saison bi demee nii suñu ténor yëpp ñàkk dañ koy santee suñu borom neexul nag mais gars yi xam nañ ñu leen xañ te xam naa ne bu ñëwaatee arène nationale moom ñàkk ak seen bakkan dem lañ yemale parce que dégg nañ critique yi dégg nañ saaga yi dégg nañ lépp malgré xam nga metti na ci xol athlète bu dem wuti préparé ju pendant des mois mirage boppam jël li mu am lépp def ci ñëw ñàkk ay nit di ko xaxar di ko traité de tapette di ko traité de góor jigéen di ko traité de tous les noms neexul ci xol mais tamit xam nga nañ ko sant yàlla xam ni tamit xëy na ñun ñoo sàkku liggéey bii nii te liggéey bii nii boo ci nekkee ku la war a yab dina la yab ku la warul yab dina la yab parce que ñun ñëpp ay doomu Pikine lañ xamante nañ suñu biir bu baax tey ñi lay yab yëpp à travers les réseaux lañ lay yab wala ci lañ lay dépasse ci lañ lay wax ju ñaaw mais nag dañ koy nangu quoi parce que xam nañ ni tey ñun bañ nekkulee mbër nekkuñu dara ñamawuñu ñoo romb kenn nit naan ñu sa bët bi suufañ ci kon tey su demee nii dañ koy sante suñu borom rek xam ne ñi la bëgg tamit ñoo lay critiquer ñii dem stade di xaru di joxe seen bakkan ñoom ñooy am lu leen naqari taxaw di la saaga wala ñu lay waxal wax bu ñaaw duñ leen koy muñal tamit nangul leen ko ndax far dafa métti li ci wër te wër mooy maa ngi ñaanal Boy Niang Presse Eumeu Sène xam nga Ama Baldé mu nekk seen mujjanteel defet ci àdduna ñu ñaan yàlla xam nga gars yi booloo waat doon benn xam nga jëli ci waat liñ moom parce que Pikine dëkku lamb la ko waa warul suuf ci lamb loolu am na solo parce que dama naan Pikine Demba Diop damay jël sa cité Sokh Boy macha allah Demba Diop dama koy wax gars yi ne leen Sokh Demba Diop dafa def loo xamante ni kenn du ko fàtte Sokh bu daanaan ba ni nii immeuble yi loolu dafa yéene ñu gis Pikine tey ji arène nationale andil leen ko biir Pikine ñu gis mbër yi daanaka dañ ci am difficulté neexagul ci ñoom waaw mais noonu la dañuy sant yàlla rek ndax man Pikine man du ma ne Pikine sax man stade ba mbëru lamb di bëre naa fa tegale naa fa ay victoire Demba Diop dama ko dëbb ba mu mook Iba Mar moom sama stade la dama ko dëbb ba mu mook Iba Mar 8 victoire laa fa tegale daanu kon tey am na loo xam ne bu ñëwee mu demee ni arène nationale bi daan naa fi ay jënd kon tey suñ ñëwee mu demee ni dañuy sant yàlla rek xam nga tey des fois di nga toll ci difficulté yoo xam ne nit ñi dañ lay bëgg a def benn yaafuus mais yow da ngay nekk sa jàmbaaru bopp rek xam fi nga jógee xam fi nga jëm man xam naa ni tey tolof du ñàkk ci jàmbaar buy dund ci àdduna mais xam naa ne tamit bu ma ko bëggee jëli ci dama koy jëli ci ndax xale laa ba tey su ma entraîné dinaa am doole te maa ngi ci di entraîné xam naa li may indiwaat te incha allah rabbi maa ngi ci dinaa ñëwaat bu soobee yàlla. yaa ngi si di nga ñëwaat loolu da nga koy gëm parce que gëm bi mooy comme ni ma ko waxee dama def tout pour jàpp ci reyanteeg yow pour ma mën la jël nga nangul ma émission bi boole ci tamit ne dañoo bokk benn gox mun na mënoo ñu ko bañal mais dama gis ne Sokh booba tey
ay jamono gars yi dañ naan Sokh communication bi dafa bari Sokh xaw ma lu mu dégg la xaw ma Sokh nekk instant yi dafa effacé demoon nga fi Maroc tukki nekk fa ak sa doom day Ama Baldé ñibbisi mais bi nga ñibbisee ñu bëri xamuñ ci loo nekk mais man tey maa la luxati xam ne Sokh macha allah mu ngi ci état bu doy waar lu waral tekk bi nga bañ ne duma wax ak kenn dafa am loo xamante ni dafa nekk ci yow waratoo wax bu moment bi jotee da nga war a génn jëf wala ma mën a comprendre lan moo tax isolement bi lan moo tax denc sa bopp. waaw non man wax moom bu ma ko bàyyee rek damaa bàyyi bëre loolu moom mooy leeral ko nit ñi mu leer ci seen nopp wax su ma ko bàyyee damaa bàyyi bëre wala micro yi procureur woote ni bu kenn waxati ci micro yi bu boobu xam mën naa bàyyee wax mais xam nga tey da nga nekk nit koo xam ne man mënu ma nëbbu sama dëgg man problème man erreur boobu sama erreur la man défaut boobu laa am ci àdduna man su ma gisee loo xam ne dama war a réagir kenn mënu maa tere réagir bu fekkente ni dëgg la nag waaw mais du ma wax bu ñaaw du ma gis nit kuy def lu ñaaw ma la ciy encouragé mais su ma gisee nit koo xam ne yaay def lu baax mun naa la ci encouragé su ma gisee nit tamit koo xam ne mu ngi koy diaboliser di ko déstabiliser am naa ci kàddu dama ciy wax injustice nga bëggul daal injustice man du ma ko dund te bu ma fekkee ku koy dund it dinaa ci waslu ak wax ci li ma ci war a wax comprendre nga des fois nag nit ñi bugguñu jàmbaar te boo nekkee nitu dëgg man xam naa bu baax fi ma nekk de yoon bi ma nekk xam naa ne boo ci nekkee doo bëri soppe muy lu jot muy dëgg nga wax ko ci digg bi man xam naa ne yonent bi sax looloo taxoon ñu bëri sopp ñu ko woon kon tey man xam naa ci yoon bi ma nekk te aussi tamit xooluma ku ma ci bëgg soxlawuma ku ma ci bëgg soxlawuma ku ma ci bañ man li may wax na ma concerné rek mu nekk dëgg ma war ko wax te bu ma ko waree wax wallahi azim bu la neexee buñ coupé micro yi léegi ma am dëgg bu ma war a waxaat da ngay ñëwaat ma waxaat man aw ma problème boobu wala déjà toujours égal à lui même kii mooy Sokh fi mu toll nag dañuy jëm ci adversaire yi Sokh nag jamono ji dama gis dëkk bi yëngu moo ko mbër moo xamante ne fu ngeen tase yéen ñaar coow li bari seen diggante dama ne bi ci gars yi di wax dafa yàgg ku ci nekk naan Sokh ak Fils de Balla Sokh Fils de Balla Sokh Fils de Balla ngeen di daje ay bërëb yéen ñaar Sokh Fils de Balla. waaw Fils de Balla moom daa ñàkk jom rek amul mbër mu ñàkk jom ñàkk fayda mooy Fils de Balla ndax keroog déglu naa ko muy def interview naan fi mu toll nii moom Pikine mooy neexu làmb jeeg ku bëgg ndam dugal Pikine wax de Sokh bu ma jëlee day tëdd comme ni gars yi tëddee moom daa fàtte ne moom caatu yow ba moo ko mujjee tëral mu tëdd moom bu ñuy wax waxu defet moom waru ci participer moom daa war a bàyyi mbër yi daan ñëw di kaañoo waa Pikine waaw mais caatu yoof la de waaw léegi bu dee caatu yoof la caatu yoof adversaire la comme adversaire yëpp mais tey bu fekkente ne moom caatu yoof da koo dóor mu daanu mu tëdd ni nga lañ ci stade bi moom warul communiquer ci ñu daan moom daa war a encourager ñi nga xam ne dañ leen a daan xamal leen di leen ne lamb nii la ndax moom barki Dembo Njaay lañ ko daan mais pas muy def interview di xaxar naan ay Pikine jamono ji ni falat nooy neex yi nekk ak moom dafa xaw a ñàkk fay waaw mais moom ci defet la jógee te nee na Pikine la nooy neex nekk moo tax mu bëgg a dugg Pikine te Sokh moom ci defet la jógee ñi muy xaxar ci defet lañ jógee moom lan lay xaxar ci ko jógee ci defet te moom ci defet la jógee vraiment Fils de Balla muy conseil man su ma doon moom su ma ñëwee damay encouragé mbër yi daanu xamal leen ni leen lamb kii daan mooy daanu moom champion la su ko caatu yoof daanee da ko war a daan ndax moom daan na fi ñoo xam ne tey kenn yaakaaru ko woon ndax ku daan général Malika daan góor a soog ci benn ngeem kooku jàmbaar la ak lu mun a xew dama koy sànni xeer rek mais adversaire la xam nga tamit suma frère la lamb suñu boole ñu war a bëre dañuy bëre ci jom ak fulla ak fayda ndax maag moom li ma koy wax chaque jour rek Fils de Balla mënul mucc si man mënuma mucc si moom dem nañ ba am lien yu dox suñu diggante comprendre nga grand frère am suma xarit la pii dañuy taxaw sax mu naan ma man bëgg nga bëri Fils de Balla soxnaam sama xarit la sama soxna xaritam la mais loolu du lamb benn tàkkusaan la rek bi ñu ay noonu man ak moom bu ñu waroon a bëri man ak moom tam day saf sàpp day metti ndax ku ne xam ne ni maag Fils de Balla bu ñu màggatoon ba yor yat buñ dajoo dañoo war a rayante loolu sama adversaire de taille la parce que tey moom moo fi nekkoon di wiiri wiiri rek mais Fils de Balla maag moom ay adversaire u lamb lañ mais nag vraiment nit ku baax la nit ku sympa la tamit xam nga buñ génnee cadre lamb moom jàmbaar la quoi mais nag man bàyyiwuma fi benn mbër ak lien bu ñu mënti boole suñu lamb waree bëre ñu bëre dañuy bëre parce que boo gisee Fils de Balla comme ni nga ko waxee macha allah wax ji rafet na mais Fils de Balla Sokh du ma ni Fils de Balla moo ko bëgg wala Sokh mais demande nationale la dafa nekk une longue histoire yàgg nañ gis Sokh moom dafa mës a pare pour bu Fils de Balla pare moom pare na mais jàpp naa ne si Fils de Balla la yéexee mais gis naa ne guddi yi li may xëy man jàpp naa ne fi mu toll nii Sokh ak Fils de Balla li war a des baratul bari non bu desee tamit peut-être ci promoteur bi la ndax moom franchement bëgg na ko man bëgg naa ko te aussi tamit pare na pour bëreeg man pare naa pour bëreeg moom wax dëgg neex yàlla ndax bu ñu waxantee dëgg rek defuma fi lu fi Fils de Balla deful moom it defu fi lu ma fi deful te maag moom dañoo toll ci période boo xam ne dañoo war a bëre kenn daan moromam dem fekk gars yi ci kaw parce que fu Franc nekk Reug Reug nekk fa maag Fils de Balla foofu lañ bokk
foog kenn dem kenn xaar te man xam naa ne damay dem ndax décision boobu laa jël te fa laa jëm man incha allah rek dafoo réewoo wallahi azim fa laa jëm loolu balaa ñu ci xam dara sax ma ñëwaat incha allah rabbi man arène nationale bi moo fi ñëwaatee daanaka sama bakkan bi laa yemale barki sëñ Fallou non lu garaaw laa lay wax mais lu war a décision boobu waaw parce que waa Pikine ñoo soxla Sokh waa Pikine dañ ma soxla vraiment instant yi ñu toll nii parce que bu ñu xoolee suñu grand frère Eumeu Sène li ko dese ci lamb daanaka lambam jeex na Boy Niang moo fi nekk Ama Baldé Prince Boy Waranka Batista fils de Badlen fils de Mbaye Gueye comprendre nga bëri na champion yu fi nekk xam nga abo ay Boy Déranger bu Pikine xam nga général bu Pikine bari na ay tonton boo yooyu boo leen di lim ay Ambroise Pokola Baldé xam nga Jacob Baldé bari nañ ay Sokh bu ndaw xam nga fils de Dio waaw Zo Boy xam nga ak sama mbër bu daan démb Baldé waaw Baldé bu ndaw xam nga tey bari na ay révélation yoo xam ne ñu ngi si suuf di ñëw xam nga te dañ leen war a couvrir teel a ànd ak ñoom xam nga liggéey waajalaat parce que déwén bu ñuy ñëw warul yomb dëgg la parce que li nga wax ni barki démb Ama def na benn sortie di ko wax